depuis suma doom ma ñàkk ko ci anam bu ma metti yoon ba léegi amul dara lu mu mën a teg suma loxo wala lu leer sama bopp. bi problème yi ñëwaatee 2 jours affaire Aziz Dabala ak Wally la coow li bruit bi gën a bëri mais bugguma dossier yi niil nii bugguma mu niil nag man mënuma kaas ba xale bi dekk mais na ma yoon dimbali. li tax may wax loolu mooy gis nga ki ñu faat ne bokk na ci koo xam ne ni mu nekkee sama complexe dafa ëpp parce que mun naa wax suma àdduna wala. li may bañ nag mooy yoon man gisati ko def problème bu ne weng yoon tëj la penu picc nga génn man bokkuma ak ñooñu wax naa leen depuis départ yàlla la mooy parent xale bi dañ leen kalaamee ñoom biñ leen kalaamee ci diggante boobu xale bi di jël paaka dama ni ñoom nan lañ defuma droit nag man. asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm ci bàyyi xel bi ngeen di bàyyi xel Authentique Prod niñ koy faral di defee saa su ne muy tiis muy bànneex muy lépp loo xamante ni actualité la wala mu xew ci réew mi di Sénégal wala ak li ko wër dañ leen ci indil ay leeral wala indil leen ci li nga xamante ni moom mooy gindi tey ñu ngi ñëw fi nga xamante ni mooy Pikine ginnaaw raay seet si fi ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Matar Nguer nag miin ngeen ko ci réseaux sociaux yi te yàgg ngeen ko gis di ko seetaan kii moom mooy pap ci Oumar Nguer mi nga xamante ni amoon na fi ay jafe-jafe ba ñu rayoon ko fi mu mujjee ñàkk bakkanam fii ci Pikine ginnaaw raay moom la ñu dalal fii tey fekk ko Pikine am na loo xamante ni nag waxoon na ko ndax nag bu ngeen fàttalikoo ay jamono Aziz Dabala defoon na fi benn vidéo doon wax ci Oumar Nguer moomu ci anam bi ñu ko rayee ni nañ gi indi peine de la mort fii ci réewu Sénégal ñu teg ci ay fan yu néew ñu rey Aziz Dabala loolu nag tax na lu bëri dese Aziz Dabala bi taxoon na ñu dem ba lu bëri fàtte woon ko tamit wala mu xawoon a nëbb dese doomam bii nii ne woon na leen carrément saa bu ma toogee ba gis loo xamante ne ëlëm na sama xel wala leerul ci sama bopp wala xaw ma fu enquête bi toll dinaa génnaat defaat sorti waaye nettali ci gémminu borom la dàqee dañ koy dalal rek bàyyi ko mu nuyoog ñi nga xamante ni ñoo koy seetaan. kilifa gi ñu ngi lay ziar di la màggal di nuyu askan bi yëpp di nuyu Sénégal ak àdduna bi yëpp ñuy seetaan seen site bi di wax ni rek comme ni nga ko waxee léegi affaire yi moom ba léegi nii. tiis bi damay wax ne du deñ suñu bopp du deñ suñu xel parce que dañoo nekk ci àdduna boo xamante ni gis nga boo amee lu la metti sax téléphone yi chaque jour pour mu deñ sa xel sax day jafe waxuma la ak ñu nekk ci réew moo xam ni wax lañ gën a baaxoo moom la réew mi mooy bàkku réew mi waaw li ñuy wax moo ëpp li ñuy jëf voilà ba tax na après depuis suma doom ma ñàkk ko ci anam bu ma metti yoon ba léegi amul dara lu mu mën a teg suma loxo wala lu leer sama bopp te waxoon naa leen bu ma dégloo ay fan bëgguma mu mel ne ay deewu maître Babacar Seye wala deewu keneen ak keneen déedéet dama bëgg mu leer sama bopp comme ñi fi njiiti bees yi teg jubbanti lañ wax jubal xawma ak lan jubal jubbanti ak saa maa ngi xaar foofu justice bi parce que balance bi tamit te yàlla rek moo tax may wax nañu xool nan la ñuy def pour dimbali ma ba yoon wax ma lu leer parce que enquête bi leerul sama bopp xale bi mu demee gis nga si biir kër gi liñ ma wax bi kalaamee nañ leen ñu dàq mu génn jàppante am na boobu ana way juru xale bi enquête boobu leerul sam bopp parce que police leeralu ma ci dara loolu leerul sam bopp te waxoon naa leen dinaa gën a def sotti bëgguma dossier xale bi niil bëgguma mu niil mbiru Aziz Dabala nag mooy yokkoon tax parce que benn famille lañ benn koñ lañ moo taxoon mënuma woon toppaat mbir yi parce que ci lépp si benn semaine bi la dalee suñu kaw ñun waa ginnaaw raay mu nekk lu metti voilà bugguma daal mu mel ne dossier yi fi jaaroon buggoon naa yoon gindi ma sam bopp mu leer ma loolu daal moo yokkoon tax tey ma génn def sorti voilà lépp nag lu dëngu si wax ji rek sunu liñ ñàkk moo toll noonu rek nit a toll noonu si ñun parce que nit du ginaar wax naa ko nit du benn objet ba lu la neex wax ko wala def ko voilà. dañu bëgg nga leeralal nu tamit dossier yi mi ngi nekkoon ci loxo yoon boobu ba léegi enquête bi fan la toll lan la ci wax ak lan nga fa jëlee. wër na yàlla laa lay wax billaahi wallaahi wa taalaahi amul benn leeral wala explication bu jóge ci yoon ñëw ci man lu ma ci am rey nañ sa doom ma jël sama néew suuli ana xale bi jàpp nañ ko ba léegi awma benn explication bu leer bu ñu mën a teg sama loxo léegi ci ban réew lañ nekk bi problème yi ñëwaatee 2 jours affaire Aziz Dabala ak Wally la coow li bruit bi gën a bëri mais bugguma dossier yi niil nii bugguma mu niil nag man mënuma kaas ba xale bi dekk
mais na ma yoon dimbali enquête bi daw mooy bi ñu leen kalaam bi xale bi kalaamee ñoom nan la ñu réactionné man loolu daal lay laaj yoon parce que loolu police indilu ma ci benn leeral waaw. mën nañu jàpp ni kon xale bi dafa ñëwoon si waajur ki nga xamante ni ñoo ko rey di leen kalaami seen doom. dafa ñëw ci biir kër gi wax naa la fii rajo kankang yi dañuy wax même boo amul fayul dara sax dañ lay expliquer liy xew depuis booy bi desee ba léegi chaque jour ak li ma ciy dégg fay bu ma ciy dégg chaque jour ak fay bu may dégg ci deewu xale bi sama xol di gën a metti te yoon comme dafa am déglul yoon lañ lay wax xaaral yoon mais yoon tamit bu mu ñu tànqamlu bu mu ñu tànqamlu dëkk ci banlieue bi wala dëkk fu mu gën a mettee bu mu tax ñu sëgguñu ay doomu aadama lañ ay être humain lañ nañu yoon jox suñu àq ak suñu yelleef lan moo tax boobu ba léegi man mënu ma am benn dara leeral benn explication buñ ma mën a tegal amul bu amee ki ma ko tegal nañu na génn wax comme ni ma def bu amee benn ku jóg nekk si yoon ku mos a taxaw expliquer ma ci lu leer na génn def vidéo bi ma def ni wax yoon amul kenn ku fa jógee ku ma expliquer lu leer lenn nag moo tax may wax mooy parent xale bi dañ leen kalaamee ñoom biñ leen kalaamee ci diggante boobu xale bi di jël paaka dama ni ñoom nan lañ def defuma droit nag man damay laaj. man sama question bi ma lay laaj mooy boobu ñan ak ñan la fa fekk ak biñ leen fa fekkee atte na ñoom atte wuñu ba af yëf yi toll fii. man liñ ma wax mooy bi ñu songawee xale bi mu àndaloon moom ba mu gisee paaka dafa daw ki daw mënul expliquer dara ci fee police woolu na kooku mu ni moom ba mu gisee paaka ak ay deret dafa daw mais ana parent xale bi ñu leen kalaamee ba pare comme kalaame am na ñoom anañ bi ñu leen kalaamee nan lañ doxalee bu doon doxalee nañ ñu jub nii ay góor yàlla lañ nag li may wax ni da làmbatuwuma ko billaahi wallaahi wa taalaahi même buñ ma jaayee doole ay loxo dafa laale ci xale bi parce que Umar moo ëpp doole ki mu doon xeexal benn moo ko mag moo ko sut kon luus na sama bopp daal man mënuma la sut long la large la nga bënn ma fu nekk comme kaña mel na ku may waaj a lekk ku baax nañ yoon dimbali fajal sa bopp la ñuy bañ mu am lu may bañ nag maa ngi jégalu wax nañ ne xale bi la ba téye xale bi tëj ko ay penu picc bàyyi ko may xëy di ko gis ginnaaw raay du am de du am même bu leen neexee ngeen jàppale ko yéen justice ngeen jàppale xale bi taxaw ci ni mineur la mais loolu du am voilà loolu moom foofu laay teg sama baaraam di leen déglu mais loolu du am bu leen neexee tëj ko penu picc parce que ñun xam nañ ay loxo laale na ci enquête bi nañ ko topp man foofu laay waxee nañ topp enquête bi ay loxo dañ ci laale li may wax nag làmbatuuma ko fu leer laa ko teg te fuñ ma woo ma wuy si leen voilà loolu moom am na ci affaire bi ay loxo laale na ci. maanaam ay loxo. yu mel nii bu ñu gisee ni nga waxee dafa mel ni yu mel nii da nga yàgg di ko gis maanaam faat nit ba pare ñu teg ci ay jours ñu gisaat ki ko faat di dox ci biir koñ bi te kenn du ci mën dara dafa mel ni suñu déggee sa wax dafa mel ni dafa am looy alerter ak looy bàyyi xel te loolu dafa mel ni yow doo ko nangu maanaam faat nit ki ba pare yoon war a def liggéeyam sàggane ko ba ëllëg ki faat sa doom nga wëlbatiku di jàkkaarloog moom muy dox di la romb dafa mel ni lu mel noonu ngay alerter. waaw boo gisee ma wax lu mel noonu tamit parce que ñun ay Pikine ginnaaw raay fi lañ fawee fi lañ màggee dañoo yàgg gis ay problème yu mel nii yaa ngi gis dañu yàgg di fekkee ay problème yu mel nii duñu ay xale nit bu nee ba am ñeent fukki at ci bërëb wala ci gox nekkatoo gone yaa ngi gis li may bañ nag mooy yoon man gis naa gisati ko def problème bu ne weng yoon tëj la penu picc nga génn man bokkuma ak ñooñu wax naa leen depuis départ yàlla laa déclaré naa sama bopp àdduna bi yëpp parce que am na loo xam ne tooguma fa tooguma fa de mooy tëj ko penu picc xale bi génn nii ma koy gis nii loolu du am fii ay loxo laale nañ ci kon nañ jóg ñu xool enquête bi nan la ñuy def pour mbiri leer mais pas comme ça kat xale bi téye ko loolu moom mënu ma ko supporter. li tax may wax loolu mooy gis nga ki ñu faat ne bokk na ci koo xam ne ni mu nekkee sama complexe dafa ëpp parce que mun naa wax suma àdduna wala sama life yëpp lu nekk laay job pour am xaalis pour gagner ay besoin am kayam bigam livre am Fatick lay jàngee waa Diouroup ñu ngi may dégg waa Fatick ñu ngi may dégg nekkul ni comme moom portugais kii defuñu si moom affaire de banditisme nañ yar seen doom yi surtout éducation bi dafa manqué te dara indiwu ko loolu mooy dëkk bu ndóol dara indiwu ko loolu mooy soxor fu ndóol am soxor am fa loolu moom il faut que état bàyyi ko xel fu ndóol am soxor am fa ndóol bi fu mu gën a bëree del xool fa nga ëpp looy gisee ni deret daf fay tuuroo li may wax yàggul dara avant campagne yi nii li ëpp ci liñ faat ci campagne bi wala élection yi diggante Pikine ginnaaw raay la am naa ci ay mbokk taalibe yoo xam bal lañ leen dóor ñu wàcc liggéey am naa ci ay jarbaat yoo xam ñu ngi dëkk mango gi bal lañ leen dóor ñu wàcc liggéey ba léegi état tegul dara lu leer suñu bopp ba kañ année 60 ba léegi benn balance bu fi nekk te balance mënta normal ñu bees ni nañu dimbali ci balance bi man côté boobu laay waxee
mooy balance bi nañ ko xoolaat justice balance lañ fa gis ñu dessin ko te balance boobu ba léegi ñun gis ñu muy teg lu leer na teg mu leer rek man loolu rek laa soxla. gannaaw ba dossier bi dafa nekkoon ci loxoy yoon yow normalement boo génnee sa kër dem ngir sa doom bi ñu faat dossier bi nekk si loxoy yoon boo demee war nañ la mën a wax traité nañ ko fii la toll li ak lii moo ci am wax boobu ba léegi fan la toll. xale bi 40 jours yi passé na boobu ba léegi dégguma benn nouvelle wala këyit wala ku jóge ci yoon man dafa mel ni benn weñ dee daal pour man. est-ce que yaa ngi fay dem man maa fa war a dem wala ñoom ñoo fa war a dem ndax man bu ñu ma bàyyi ma fajal sama bopp te dara du ma ci fekk. d'accord xam nga mën nga faa bañ a ñoom mën nañu ñëw mais bu ñu ñëwul yow war ngaa mën a dem parce que sa doom la. xam nga comme sama doom la suñu dëkk bi dafa am nu mu baaxoo. mooy dañ lay wax lépp loo xam ne yoon teg na ci loxo rek yow demal nga toog nga déglu yoon ba yoon convoqué la xam nga tey du ma bëgg a dem ci yoon bay di fa dem te woowuñu ma. da ngay xaar yoon woo la comme balance bi li ma la ci wax dañ lay convoqué woo la ni la lii ak lii loo ci xam wala lii ak lii mais man depuis affaire bi am ba fii may wax ak yow billaahi wallaahi wa taalaahi du autorité du monsieur le maire du police du tribunal du kenn koo xam teg nga sama tànk sama kër laaj ma ci kaawu xale bi lenn te ay doomu aadama lañ du ñu ay weñ. kon maanaam li nga annoncé leer na nañ yaakaar naa ci autorités yi nga xamante ni ñoom la enquête bi nekk ci seen loxo mais bu ñu jógee foofu tey lu mel nii liñ koy faral di dégg ginnaaw raay bari na te yow nga nekk ku yàgg ginnaaw raay xam lu bari ci ginnaaw raay xëy na sax lu bari da nga naan xam nga ko te doo ko wax mais lan moo sabab lu mel nii ci ginnaaw raay Pikine et cetera yëmbal banlieue bi dañ ciy dégg genre affaire yu mel nii mu ciy bari lool te du mujj fenn lan mooy sabab bi lan la. waaw sabab bi day feeñ ci pàcc waaw ci côté yar bi parce que dafa am ay phénomènes yoo xam ne day xew chaque jamono ak lii xew yaa ngi gis boo xoolee jamono bi rek ñu nekk nii da ngay dégg xale bu ndaw ku tuuti sax loo ngay wax mun la daggal sa yaram mu dagg musiba la kooku kon am na signe la ñun dañoo tam da ngay gis ne chaque jamono rek da ngay gis am lu ñu xewal ci bu loolu di xew nag da ngay gis yàqu-yàqu bi da ciy feeñ parce que yooyu du ñun moom moo ñu intéressé dafa am fu gaal gi toll ci ay paan ak ay yàqu-yàqu ñu toll ci war ko réparer muy nitu yàlla yi nañ jóg mais Sénégal dafa naqaree lijjanti parce que sëriñ yi ñoo ëpp taalibe yi sëriñ yi laa wax sëriñ yi nekk Sénégal ñoo ëpp taalibe yi te ñu si bari duñu ay sëriñ ay kërin lañ. bu fekkee da nga ni sëriñ yi ñoo ëpp taalibe yi loolu moom nan la ko xel mën a déggee. waaw borom dégg-dégg yi dégg nañ moom mooy bëri na kaala yu ñuy kaala yaakaaree fa leer te leer nekk fa li ma la waxoon rek ma ni la leer gi nit leer la leer googu bu feeñee ci benn affaire bu ndaw da ngay gis dañuy jaayanteeg loolu leer googu mooy leer rasulullahi leer googu du n'importe quel kii lay wàcc saay ratan rek da ngay gis tubaab bi bu ñu yoree benn mala mu juum ba def benn affaire bu nuroog lu nit di def da ngay gis mala bi respect bi ñu koy delloo da nga koy gis nga ne lan sama kii bi comme nit nga gis daraja ji ñu koy delloo ak fonk bi ñu koy fonk mais ñun suñu biir mënuñu fonkante te ni ay nit lañ ku baax yàlla dañ koy bokk Sénégal la nga gis ku nekk ak sa yàlla te boo nee yàlla birit ñu mer te yàlla dañ ko war a bokk ci yoon tarixa yëpp boo xoolee ay yoon la nii mais dëkk ba mooy yàlla mais kon werante bi mi ngi nekk ci ñi eggul ci dëkk ba moo tax man la sànq sëriñ yi ñoo ëpp taalibe yi moo tax problème bi naqaree lijjanti ndax koo gis nee na am na ku mu gëm te ku mu gëm moom ni muy doxee ak ku mu gëm na muy doxee du benn kon feebar bi boo xoolee ci xol yi la nekk xol yee yàqu man damay gis ni paan bi xol yi ñoo yàqu léegi nag xol bu yàqoo julli gu bari defaru ko woor gu bari defaru ko da ngay dëpp dellu ci yàlla pour sa xol bi mën a set da ngay wuti ji sëriñ bu la eggale ci yàlla pour nga mën a dellusi parce que boo xamul yàlla rek amaana loo def rek safaan la wala loo def da nga ciy naw sa bopp te dañoo toll ci réew moo xam ni maa fi def lii moo ëpp ñiy def du noppi am déet. léegi nag man li ma lay laaj mooy cas yu mel nii li muy am ci banlieue bi dafa bëri yow tey boo doon wax sa xalaat di ko wax partager kook sénégalais wala kilifa yi di ko dégg en tant que nguur gu bees gi tamit nee nañu jubal jubbanti lépp ci yoon lañ koy teg genre cas yu mel nii lan nga yaakaar ni moo ko war a mën a dindi ba mu jeex. waaw li koy dindi de mooy li ma la wax sànq rek gis nga ñàkk baaxul ci waaju baaxul ci néew di doole baaxul ci fàqiir baaxul sax ci kii nga baal ma ci kàddu yi ki nga tuddee ay clochard ñàkk baaxul sax ci moom te loolu dama gis ni moo ëpp ci lu muy feeñ ci banlieue bi banlieue ngay gis ku dem ba dund am 50 ans amul jabar amul doom amul fu mu dëkk ba pare état di ko gëmloo dina baax est-ce que buy baax moom dina amal société bi njëriñ
loolu ci biir banlieue bi laa ko gis man laa wax di ko dund tamit ak ay grand boo weddee li ma lay wax naa la mos a yóbbu fu ñuy wax Saraba nga fekk fay année ñoo xam ne am nañ 60 ans 65 ans amuñu fuñ dëkk amuñu jabar amuñu doom te du dañoo fawee seen bopp nag mais gis nga ko Senghor ba léegi dina baax lañ leen di gëmloo chaque élection nag di nga voté ci comme ñëpp voilà mais tey jii nii ñàkk rek leneen la yow mënoo ñàkk di jaamu yàlla mënul nekk mënoo ñàkk di jaamu yàlla te ñi am ñooy gën a am li la koy wan yonent mos na riñaan ñu wax ni di riñaanu yonent bi dafa gis teen boo xam ne day jéggi teen bi di may teen bële ndox mu gisaat beneen nopp si jaboot li ñuy wax golo bu xiifee di ubbi awra doom ji di ci xéewlu ñu laaj ñu tey ñun nit yàlla yi naka ngeen jàngatee riñaanu yonent yaa ngi gis xoolal tey da ngay gis ku mel nu mu war a mel te kenn ñemewu ko laaj looy liggéey dëkk ci kër nekk soxna di satisfaire kër gi ñëpp tout lépp ñu koy lekk li gën a cher xale bi da koy indi kenn ñemewu ko laaj looy liggéey naaj bi du lakk yaramam kon li yonent wax am na ngay gis teen bi tëb ay teen di may teen ba leen ndox mooy borom doole yi ñu ngi dimbalante néew ji doole yi ñoom fan lañ jëm kon gis nga ko waa Pikine ñoom lu nekk jaar na fi lu nekk gis nañ ko looy wër nag am na Pikine looy wër ci xarnu yàlla bi dama ne am na Pikine ginnaaw raay am na fi looy wër rek borom xam-xam yaa ngi fi nitu yàlla yaa ngi fi safaan baa ngi fi lépp a ngi fi mais nag li ñu may loolu mooy nit ñi nañ xam ne yàlla moo leen moom nit bu yëgul ni yàlla moo ko moom rek du respecté moroomu nitam waaw loolu moo tax man la ñàkk gi day indi lu bari dëgg-dëgg ñàkk gi nag du lekk bi wala naan bi wala dëkkuwaay bi nit ki yàlla lay ñàkk moo tax olof naan la ku wér ñàkkul dara. léegi kàddu bi ñuy tëjee mooy lan ngay wax ci autorité yi nga xamante ne ñu ngi doog a toog ak réew mi fi mu toll insécurité bi nan la ñuy def pour sécurité bi gën a yokku ak ban message ngay lancé ñi nga xamante ne ñoo jot toog si nguur gi ñu tëj. waaw nguur gu bees gi moom comme lu may wax rek waaw suñu début waxtaan tàngoon na torop tàngoon na ak ni ñu kàddoo ak ñoom kilifa du tuuti te kilifa kenn du ko jaaj ci mbooloo voilà àll bi tàngoon na tamit li ñàkk moo toll noonu rek. njiitu réew mi moom li ma koy wax rek mooy ay ñun sunu ay deret lañ tuur ñoom ñu falu loolu boo ñëwee Pikine ginnaaw raay koñ boo tourné am na kuñ dóor bal seen campagne yi billaahi wallaahi taala xam naa ci ay nit yu ñu rey ni ci campagne yi yoo xam ne bal lañ leen dóor te dossier yi daf nar a niil man waxuma sama waxu bos kon nañ ñu dimbali ci balance bi man balance bi rek laay jàmbat année 60 ba léegi benn balance bu fi nekk ñoom bu balance bi normal loon duñ dem kaso Sonko mu may dégg bu balance bi normal loon kenn du ko tëj kaso moom xam na ni kon mooy nekk président léegi nañu xool ndax balance bi baax na wala baaxul voilà man daal balance bi daal laay ñaxtu Sénégal nañu fexe justice bi waaw parce que xam nga juge bu mag bi moo leen di juger après de voilà juge bu mag bi moom koo fi waaye juger rek moom moo lay juger waat di jégalu ci kàddu yi lu ci ñaaw rek du suñu ñàkk taalibe Diomaye nag tout tànk la njiit la yàllaa ñu ko jagleel naka sénégalais nangul jàppale ko te yàlla tax voilà mais moom it na bàyyi xel banlieue bi na bàyyi xel surtout banlieue bi buñ ko mënee tas sax ñii dem Bambey ñii dem Kaolack ñii dem Tamba da koy jar parce que gis nga ko dund bu metti boobu ñu war a dund wax naa la ni la fii am na ku dund 60 ans amul kër amul jabar amul doom journée 3500 du koy gëmloo dina baax ba kañ man façon boobu laa fi gis liggéey ba dee doo am dara loolu laa fi gis te moytul dee dem safara boole ci parce que da nga am loo réere mooy réere da nga réere yàlla man côté boobu daal laay gën a marqué wu ñu wax état na jóg. état na jóg dimbali banlieue bi li fi nekk ku ko wax ñu tëj la xiif gi fi la ëppee ndóol gi fi la ëppee gis nga ko rongoñu baadoola nag yàgg nay sim cere buur Diomaye nag yow séréer nga nañ ñu dimbali rek ba baadoola bu kenn jël seen rongoñ yi di ko siimee cere buur voilà maa ngi jégalu bu baax a baax di yeesu tamit sénégalais yëpp lu ci maa ngi jégalu du suñu ñàkk taalibe waaw ci li nga xamante ni dañ ko dégg ñun ñëpp ñoo ci bokk yam ñu ni dañoo dégg ni Aziz Dabala dafa am ñu demoon di sulli néewam yow dem nga ci armère ya mais bi nga demee ci armère ya fekk nga fa sécurité boo xam mi ngi garder armère yi mais tey ñu la doon laaj nit ñi ban tolluwaay la ñu am ba ñu dem ba nit ñu gas ko ba suul ko ñu ni dañoo joxe annonce ni dañoo dem fekk ñu sulli néewu Aziz Dabala ba dañ leen a dàq loolu ci ban monde lañ toll ba nit ñi war a am tolluwaay boobu am xel boobu noonu loolu lan ngay wax ci loolu. waaw comme li ma waxoon sànq rek mooy gis nga nit ñi seen xol yi ñoo yàqu voilà pour man doomu aadama lépp lu mu munti nekk ba génn àdduna pour man même boo xamee ci moom sax mbir war nga mën a jaamoo yàlla def sa bopp muuma ci la nga xamoon ca moom waxuma la ak li nga ngay wax dara leeru la ci
voilà ñun man ni ngeen ko déggee noonu laa ko déggee ànd naa ak sumay copains ñu daw dem ba Thiaroye mais dañ fa fekk juróom nit ñu bëri ñu taxaw di expliquer mais jotuñu dugg ci armée li mu nekk lu ñu metti tamit lu ñu metti nga dégg ko rek da lay metti waxuma laa nga teg sa bët voilà mooy Sénégal tamit mooy li ma la wax rek lu ñu lekk moo leen të mais lu ñu wax tëwu leen lu ñu lekk moo leen të mais du lu ñu wax yii dafa ñaaw calculer ngay topp nit muy dund damay wax ni cat day topp nit ba ci biir bàmmeel voilà siiw du jaami borom xoolal ngay topp nit ba mu faatu nga ne du ma ko bàyyi sëgg ci deram bi kon yenn yi bu ko nit ki defee man nga jiiñ ko nit damay xam ni dëkkuñu sax ak ay nit waaw di jégalu nag fi ñu dëkk wóorul nañ état bi dimbali wóorul état bi nañu dimbali wóorul parce que ñun dëkkal sax wóolootuñ leen da ngay génn àdduna ngay dégg diw su li nañ neewam yow léegi koor boog simee loo koy doyee doo ko lekk doo ko supp loo koy doyee lan di yàq nit bañ suul ko te taxul nga bakku man côté boobu moom Aziz moom damay wax ni li ma waxoon ci vidéo yi njëkk rek laa leen wax jàmm mënu ko tere dem àjjana ndax alxuraan ak lépp ci bokkeem ku ñu boom àjjana nga jëm li nit xam ci moom ba koy wax loolu yow la concerné yow mi koy wax mais man li ma mën a seede ci moom mooy ku ñu boom àjjana nga jëm nit ku baax la nit ku diiñ la nit ku bëgg yonent bi la parce que suma waay la suma rakk la tamit aussi di wax ni am na amul muy nit ñi nañu delloo seen xel ci yàlla te xam ni yow mi ko def bis ngi ñëw dinañ ges ba mu xóot suul la est-ce que bëgg nga ñu def la ko loolu rek yow bi nga demee di ko defi rek war nga xalaat li may defi après lan laa ciy am moo tax ma ne la bu amee ki ko mënti def na lu ñaaw amul ku ko def ak ku ko deful yëpp nañu xalaat ni bis penc dina ñëw nañu xalaat ni yàlla mi ngi fi yàlla voyagé wul faaw nit ñi xam ne yàlla voyagé wul da ngay def léegi mu wan la ko léegi mais tant que ñu ngi jàpp ne yàlla nekku fi rek luñ neex la ñuy def te lii dafa ñaaw xaj buñ suul sax waroo ko sulli waxuma la ak wala xad karam naa ngir banni aadama nit la yàlla teral cey bu ñu xamoon li nekk ci nit cey bu jaam ñi xamoon li nekk ci nit surtout président bi damay wax daraja ji nekk ci nit waxuma xamu ko de mais cey bu la yàlla xamaloon secret yi nekk ci nit si ngay xam ne nit a jar a fonk si ngay xam ne nit a jar a téye nit nag moo tumuraanke ci réew mi ndax gis nga ko li waral nga xool nit ni ko defal yëfu nit moment boobu du nit la mu defa tax li ñuy def loolu du yëfu nit est-ce que du yëfu nit voilà moo tax man la liñ def ñoom man mënu ma ko jàppee yëfu nit moo tax ma ni yàlla nañu yàlla may nit ndax nit rek la ñuy wër nit nag leer la voilà leer googu nekk na lu tumranke jamono moo tax man la bu leer googu gën a see nit ki dina jomb def yenn yi leer googu bu gën a see nit ki dina rusa def yenn yi wala mu koy wax réere yàlla nag moo dugal nit ñi si yi ñuy def yëpp réere yàlla moo dugal jaam ñi ci yi ñuy def yëpp réere yàlla moo leen ci dugal voilà lu toll ne ay xabru moom pour man boo amul ay ñaan yoo fa yóbbu war nga am beneen xalaat bu dul di fa dem di xalaat leneen ndax ñun ñëpp dinañ xëy bis dem ci terrain bu mag boobu nga xam ne moom mooy armeel ku mu munti nekk loo ko berndeel dee day ñëw natt la rek mu yàgg mu yéex ku mu munti nekk ci ñun ñii di nga xëy bis teggi natt bi wuy ji yàlla te suñu jëfu tey mooy suñu jëwu ëllëg pour boo dematee sax ba nar a def yenn yi nga xalaat jëmmi Seydina Muhammad bi rus jaam ñi te yàlla tax ni askan bi nekkee na sëriñ si wax muy xalifa généraux muy président na ñëpp jóg pour défendre nit li nekk ci réew mi ku ko wax ñu bàyyi la mooy doomu aadama yi réer nañu réere yàlla goo xamante ni foo takk seen kéefar romb na ko di daw ci loo xamante ni du yàgg ba ñu yóbbaale ko fañ jëm moo waral li ngay gis yëpp moo tax man la ndóol gi ak bëgg-bëgg yi képp moo indi lii voilà yonent bi nag li mu wax moo am Aziz damay wax ni ku say noonu yokk ku say tranga yokk say noonu yokk Aziz yàllaa ko teral ay trangaam yokk ay noonam yokk ba li am man loolu laa ko jàppee voilà ku say xéwal yokk say noonu yokk ku say tranga yokk say noonu yokk voilà yàlla na yàlla oyofal suuf si kawam voilà yóbbu ko fa firdawsi kawe yi yàlla am na ko mën na ko borom suba ngoon borom guddeeg bëccëg barke Cheikh Ibra si doole laa ilaaha illallaah jërëjëfati lamp jërë ngeen jëf mbokk yi saxoo di seetaan Authentique Prod lii lañ leen indiloon fii si Pikine ginnaaw raay xam naa ni ci beneen anam beneen invité incha allahu taala Authentique Prod yéen la fi nekkal jërë ngeen jëf ñu ngi jéggalu bu baax a baax